est-ce que mbokk yi dégg ngeen ko mu ngi noonu Seydi El Hadji Mansour balkhawmi borom ñaari kaala yi. jeex na ba nga ne borom ñaari kaala yi la jeex te Mame Mansour mas na jógee tool ya benn bis mu fekk benn xale taalibi buy jooy yu métti mu woo ko ne ko waaw looy jooy mu ne ko benn paa ma dóor mu ne ko loo def ba mu dóor la mu ne ko dama doon seet sama loxo ci daa ji ma sos laa doon xool ci miir bi ndax ñuul na wala ñuul góor gi dóor mu ne ko moo la dóor mu ne ko waaw mu ne ko ana góor gi ñu wane woo góor gi kay woy Alaaji Mansour mu ñëw wuy si Mame Mansour ni ko diwal doom xale ba riib loxo yi riibaare mu ne ko riibatal mu ne ko Alaaji Maalik koo xam ne la nga am yëpp daa la ko may daa du yàq sa kër kii li mu am du gàcc mukk ñu fekk ci miiram daa taq ci waaye gàcc la ñu fekk ci miiram leneen taq ci loolu daa nga di ko dóor pour lan mu ne ko si dama xamul noonu kii mooy Alaaji Mansour am na baayam xam na baayam ci loolu am solo am sa baay xam sa baay ñu uufal la sa baay ci kanamam doy na sëkk Alaaji Mansour moom la ñu uufal baayam waaw soo diwal bayaa diin allah dem ci Seydi El Hadji Abdoul Aziz Dabakh Mame Abdou ku bëgg jàmm la nitu jàmm rek la jàmm rek nga koy fekk moo koy bégloo moo koy kontaanloo waaye lu mu feebar aye tax réew mu dëkk bu ne dem na fa ndax dox jàmm rek moo tax gis nga bi mu fi jógee looloo continuer bu dara xewee ci réew mi jël kasetam teg mu réglé ko da ngay gis ci commentaire yi sax ñu wax naan jooy nañ Mame Abdoul Aziz mu ngo koo xam ne da ngay dund di defere faatu defere muy maa laa jëb est-ce que dund defere faatu defere muy maa laa jëb est-ce que mbokk yi gis ngeen ko mu ngi noonu tabaarakallahu Seydi El Hadji Malick ak ñetti doomam yu baax yooyu la Ibrahima Badiane indi noonu waaye bi ñu jugee ci Seydi El Hadji Abdoul Aziz borom daara ji xam naa seen diggante ñaar xam naa fi mu la tegoon xam naa ni mu la bëggoon tax doom la jàppe woon. waaw moom ma doom rek la ma daan wax Habib daf ko daan wax ne ko man daal yow bàyyi nag maa jaaxal yow Ibrahima Ndaw bu ñëwee fi nga woo ma Iran ñëw na fi waaw koy Iran ñu ko Iran yor sama daara ji kookoo yor sama daara ji waaw fu ma fa ñëwee bu Habib ñëwee wax ko ndax bëgg ma bi ma demee maa ngi ko seeti ko fekk ko mu ngi feebar man damay photo ñu yi ëpp naa def kii kenn du photo moom mu ne lan la ma ne ko damaa bëggoon photo mu ne bañ a photo kaay waay muy photo bii ci biir sama buntu néeg ci buntu néeg ma daal di toog def ko nii ñaar loxo laa ko téye ñu photo ñu photo boobu moo nekk sama buntu néeg est-ce que sëñ Mansour fekk may ñëw nag ma ne Assane si man de maa ngi doon ñëw waaye naka mu ngi wax sëñ bi dafa tëj sëñ Mansour ne ko kan la mu ne ko Iran mu ne ko fu mu jëm mu ne ko ci yow mu ne ko waaye tëj de tëjuma waaye tijji naa na ñëw ma ñëw mu ne leen yéen ñi ñëpp kër kii leen may chance mu leen Ibrahima du ngeen ma gis de waaw sëñ Mansour dafa baax dafa yaatu xol bi dafa rafet am na benn bés najaayu Serigne Cheikh yónni ci moom ne ko dama bëggoon may ma devise ndax damay dem Makka mu ne ko mere naa ko de man ma war ko yóbbu Makka jox ko devise muy wut ko leen ko yóbbu Makka muy suñu najaay maag Cheikh Tidiane Kalambay a ngi toog de ñu ngi wooy Aminta si pour mu yóbbu ko ma ndax Kalambay lañ naroon yóbbu kala ne man dem naa pare nañ yóbbu Aminta si Malick Aminta si Babacar xam nga Aminta si la tudd ñu woo ko mu ñëw ba mu ñëwee mu ngi toog moom sëñ Mansour mu ne ko fi yor 1 million abal ma ne ko man de yor dërëm mu ne waay yor abal ma ne ko muy jëlee million kum laaj rek nga arrière mu ngi nii loxo bi ci poche foofu bi dara néew ci dara néew ci mu ne waaye abal leen mooy sama poche dara néew ci waa ji ndax ma jox kii rek mu dawal ñu ne ko waaye si amuñu ni ni gëmum dama yàgg rek mu ne boxee loxo 1 million bi génn allah ñu compté mu mat 1 million sëkk mu jox waa ji ma ne ko waa papa mu ne ma noppi est-ce que radiyallahu taala anhu